xam ngeen ne gaynde bu góor yàpp lay dundee. gàcce ngaalama dem ngeen ba jeex andi coupe bi jërë ngeen jëf. bëgg naa itam mbokk yi bi nga xamante ne tey Sénégal yépp a fi daje ndax lii amul kujje amul gouvernement amul opposition peuple bi moom ndam li peuple bi ñooy teral lion yi li moo waral bi may ñëw ci suba laa woote ministre de l'intérieur ne ko fexe leen ba jot opposition bi ngeen ne leen président bëgg na ngeen ñëw yéen it fekkee teeru bi ndax ci ngeen bokk li ma bëggal équipe bi moom ngeen bëggal équipe bi te boo leen newoon fii ma nekk moyen yi ma ci def gëm naa ne di ngeen ko def pour ndam li ñëw kon yéen it ñu sant leen bu baax ndax lii mooy Sénégal dafay am jamono yoo xam ne mbiru kujje dañ koy teg fële ñu feete ba pare après nag ñu jógaat ñuy takk ngemb yi takkaat ngemb yi ñu demaat ci terrain bi mais loolu warul yàq li nga xam ne moo ñu dajale te li ñu dajale moo ëpp solo mooy Sénégal loolu ma kontaan ci loolu nag gone yi ñoo ñu ko may muy lion yi ndax seen taxawaay seen njàmbaar seen fit seen jom parce que nag coupe bi ku amul jom doo ko indi sa réew jamais ku amul fit ku reyantewul doo ko indi lii moo tax ba ma leen di jox drapeau bi ma ne xam naa ne mën ngeen football loolu kay kenn du ko werante di xam naa ne yéenay première équipe de l'Afrique kooku loolu kay kenn du ko werante di xam naa ne yéenay première équipe de l'Afrique kooku FIFA moo ko wax waaye doyul li des mooy arñe bi ak xeex bi nga xam ne mooy tax nga def ko ni ngeen ko defee ci match yi ngeen def yépp surtout à partir des quarts de finale de demi-finale et hier de la finale face à l'Égypte vous avez dominé tout le match gàcce ngaalama gaynde njaay mbara wàcc bëgg nañu ci turu peuple bi yépp maa ngi leen di jox rendez-vous ëllëg ci yàlla àndee ci buntu palais de la République yéen ak seeni njaboot wa famille ngir Sénégal tatagal leen teral leen ndax ndam li ngeen ñu indil fierté bi ngeen ñu may ba tax na tey Sénégal ci àdduna bi yépp moom la ñuy wax